الحمد لله الكريم سنن على استقال بفرود وسنن سكرت لأنه قد سخني لوطن بنفى مع القنين. الحمد لله رب العالمين القائل في محكم كتاب المجيد وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكونن من الموقنين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه وأسنى الخديمه ومن دعا بدعوته وصن بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. mbokk jullit yi mbokki taalibe yi dellusiwaat nañ seen émission bi ñu tuddee ad-diinu nasiha seen mbokkum taalibe Naby Gadji di leen ko defal. ñu ngi jaajëfal waa daayira Touba Zingoña bu baax tàmbalee ko ci le président Serigne Diouf jaar ci al imam Serigne Khadim Touré ak waa commission culturelle bi yëpp ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziare di nuyu waa audiovisuel ci seen taxawaay bu rafet ñoom tim ci jàkkaarloog sëñ Modou Thiam ak sëñ Cheikh Sow ci wàllu technique bi di nuyu mboolem mbokk yi ñuy seetaan yëpp à travers ci plateforme yi wuuti macha allah di jaajëfal Sidi Fall bu baax mi nga xam ne mooy coordonné ad-diinu nasiha wax dëgg yàlla di ko dugal ci groupe yu bëree tey nag ad-diinu nasiha ci li leen indiloon mooy ñuy waxtaane lëf ci jant bi mooy xam nga borom bi tabaaraka wa taala ci mbaaxam dafa wax ca sooratu Nahl wa in ta'uddu ni'matallahi la tahsuha bu ngeen bëggoon a lim xéewal yàlla yi du ngeen ko mën a takk maanaam mënu leen a wax xéewal yàlla yi ba dajal ko ba xam lépp waaye nag am na ci lenn loo xam ne yu fës yoo xam ne yëpp mënees na cee waxtaan bokk na ci rek ci tey ñi jël jant bi war a waxtaan tuuti ci jant bi xëy na diraasa satxi yi lay doon waaye du nekk diraasa mu ammaxa maanaam étude la boo xam ne dañ koy jàng ci kaw rek nii waaye nag duñ ko jàng dëgg ci biiram mooy xam ngeen ne lu yàgg doomu aadama yi ci seen ak ñàkk xam ak ci seen réere valeur yi leen yàlla jox ak ni leen yàlla yëkkatee ndax doomu aadama mooy ki nga xam ne mooy kuutaay la yàlla ci kaw suuf boo déggee borom bi tabaaraka wa taala ne inni jaayilun fil ardi xalifa yàlla du absent fen waaye dafa bëgg a wane rek darajaay doomu aadama na doomu aadama mooy ki wuute yàlla ci kaw suuf ak it gannaaw yàlla boo xoolee li doomu aadama capacité yi mu am ak lim mën a changer ci suuf si nga xam ne effectivement mooy xalifatu laay fil ard waaye nag doomu aadama boobu nag ay at yu bëri yoo xam ne da daan jaamu jant bii nga xam ne ki mu war a jaamu mooy kenn rek moo di yàlla subhaanahu wa taala waaye seen ak réer ak ñàkk xam moo leen yóbbu woon loolu moo tax suñu borom bi tabaaraka wa taala wax ñi ci alquranul karim wane sax pour nit ñi niñ jàppe woon jant bi mu di ñu nettaleel xisa yontu yàlla Ibrahima mu ne wa kazaalika nuri Ibrahima malakoota samaawaati wal ard wa li yakuna min al muuqiniin nee na yontu yàlla Ibrahima dañ koo won maanaam li nekk ci goxe asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar won ko ci ay kéemtaan ba muy xool nag mu xool gisab lu ñu tuddee kawkab mooy planète mu jàpp ne kii mooy boroomam far loola suux mu ne kii day mënta nekk yàlla won ko jant bi won ko weer wi mu gis weer wi ne kii day moom tim jàpp na ne mooy waaja mooy ki muy seet waaye ba mu suuxee la ne daal bugguma luy suux waaye nag falamaa raal samsa baazixatan qaala haza rabbi haza akbar falamaa afalat qaala yaa qawmi inni bari'un mimma tusrikoon inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi hanifan wa ma ana minal musrikin ba mu gisee jant bi nag mu ne nag kii nag mooy yàlla ji nag ndax moo gën a rëy ci ñi ma gisoon waaye ba jant ba suuxee nag mu ne nag
maa ngi dañal sama bopp ci lépp loo xam ne luy weddi yàlla inni bari'un mimmaa tushrikuun man day dañ naa ci ñi nga xam ne ñooy bokkaale yàlla waaye daal inni wajjahtu wajhiya man daal jublu naa yàlla ci gàttal te bokkuma ci ñiy bokkaale yàlla. léegi nag bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee gis nañ suñu borom bi tabaaraka wa taala wax ci sóoratul Fussilat ndax bee boo demee ci sóoratul An'aam fa la nekk waaye bii mi ngi ci sóoratul Fussilat borom bi tabaaraka wa taala ne laa tasjudu lis samsi wala lil xamari wasjudu lillahi allazi xalaqahunna in kuntum iyyaahu ta'buduun bu leen jaamu jant bi bu leen jaamu weer wi na ngeen jaamu yàlla mi nga xam ne mooy ki bind weer wi bind jant bi. léegi nag ñi daan jaamu jant bi dañoo jàppoon na jant bi mooy yàlla te gis nga yàlla bi mu dikkee daf ñoo cadré woon nañu jant bi mbindeef li ni yéen te yéen sax yéen a ko ëpp dara ji ci yàlla waaye jant bi njëriñam yàlla def ci moom dafa bëri lool bokk na ci rek xam nga ne jant bi su amul lu ñu tuddee dund ci kaw suuf du mën a nekk lu ko waral mooy fi ñu toll gàncax gii nga xam ne ñun moom la ñuy dundee lay tax mu mën a nekk mooy fokk ceneeru jant bi am ak lumière am bi masalan li ñu tuddee la photosynthèse masalan gàncax gi matière organique yi nga xam ne moom lay jëlee ci suuf si ak ndox mi loolu dafay taseeg ceneeru jant bi ci gàttal mu def li ñu tuddee ay réaction chimique li ñu tuddee la photosynthèse loolu mooy créer ñam yi nga xam ne moo tax maanaam garab yi di am meññet masalan ci gàttal tey boo doon bay soo doon bay li ngay soxla mooy da ngay soxla am suuf boo amee suuf looy xalaat mooy am ndox boo amee ndox léegi lu muy xalaat mooy am jiwu waaye yooyu yëpp boo ko amee te jant amul mooy sa mbay mi du ñor kon nga xam ne kon bu jant amut maanaam li ñuy dundee ñun ci kaw suuf du sotti te itam bu jant amut taw day jafe ndax jant bi ci boppam mooy tàppe ci maanaam boo ñaqoon léegi nga gis ñaq wi dem te doo xam fan la dem fekk ngelaw li ak jant bi ceneeri jant bi ñooy évaporer loolu waaye ceneeri jant bi ci ñuy ci géej géeg dex yeeg ak garab yeeg yëpp évaporation boobu jant bi moo koy def su ko defee ngelaw li ñëw jël ko yóbbu ko ci kaw mu nekk forme boo xam ne bu am na foo xam ne bu fa àggee day diis te fekk loolu du dara loolu bu àggee ci bari yuy seddee day mujj nekk ndox wàcc mu di taw nga xam ne kon bu jant amutoon mën ngaa wax ne taw sax du am ci gàttal jant bu amut maanaam dund ci kaw suuf du mën a nekk loolu lépp nag jant bii nag ni mu bindee loxool doomu aadama dugg ci jëfi yàlla la du benn doomu aadama bu ci am gis-gis lu dul xanaa jàngat ay phénomène am jant bi nag mi ngi composé bi xam-xam doxee ba àgg ci ay 16e siècle jàpp ci jëmb ci 20e siècle ci lañ soog di xam ci wàllu science de l'astronomie muy ilmul fada ci lañ gis ne jant bi ndekk mi ngi composé ñaari gaz hydrogène ak gaz hélium ñaari gaz yooyu ñooy def li ñuy tuddee réaction chimique mooy lan dañuy duggante buñ duggantee dañuy créer sawara ak lumière léegi nag moo tax jant bi am tàngoor wii ak lumière bii te lépp njëriñ la pour doomu aadama waaye gis nga ne li tax yàlla kenn mënu koo fay mooy dafa wax ne ci suuf si ñu dëkk dafa wax ne wala xad makknaakum fil ardi wa jaalnaa lakum fiihaa ma'aayis maa leen dëkkal ci ko suuf defal leen ci ab dund boobu nag jant bi da cee am ab liggéey boo xam ne yàlla ko sant wa samsa wal xamara wan nujuuma musaxxaraatin bi amrihi alaa lahul xalqu wal amru tabaarakallaahu rabbul alamin léegi nag ñu xool ci position jant bi par rapport ak suuf si ndax suñ borom ni mu bindee jant bi par rapport ak suuf si mooy jant bi dafa nekk ci digg bi am lu mat juróom-ñeenti planète te suuf si ci la bokk di ko wër suuf si boo ko xoolee par rapport ak jant bi distance bi dox diggante suuf si ak jant bi mi ngi nekk 150 millions kilomètres téeméeri millions ak juróom fukki kilomètres moo dox suñu diggante ak jant bi te ñun fi ñu toll fan yi ñu ngi bëgg a dee ak tàngoor waaw kon ulamaa yi xalaat jant bi position bi mu am
mooy jant bi suñu gënoon a xaw a jege tuuti musiba am kon lépp lu nekk ci kaw suuf day lakk bu ñu xawoon a sori tuuti lépp lu nekk ci kaw suuf maanaam day nekk glace nga xam ne duñ fa mën a dund nga gis na position bi mu nekk par rapport ak suuf bi mooy li yàlla nat boo déggee borom bi tabaraka wa taala wax ca sóoratul mulki na maa tara fi xalqi rahmaani min tafawut doo gis ci li yàlla bind mu am ak lu ëpp wala lu wàññeeku yàlla ni mu bind yëf yi dafa tegi juste moo tax borom xam-xam yëpp savant yi nee nañ li leen gën a jaaxal mooy le réglage fin de l'univers nee na addina bi mboolem li yàlla bind lépp dañoo gis ne dafay yem kocc nga xam ne du ëpp du yées benn bu ci ëpp ci zéro virgule nangam mu jur musiba wala benn bu ci wàññeeku ci zéro virgule nangam mu jur musiba masalan jant bi 150 millions kilomètres yooyu la waxoon bu wàññeeku woon tuuti jëm ci suuf wala mu ëpp leen lu mu ci def musiba am moo tax mun a sunu allahi allazi atqana kullu shay'in liggéey bi yàlla moo gën a parfait ci mboolem liggéey yi loolu nag baaxu yàlla la léegi nag xool leen nag suñ digganteeg jant bi espace bi dox suñ digganteeg moom parce que boo demee boo xoolee planètes yi nga xam ne ñoo sës ci jant bi mooy am na planète Mercure mi ngi nekk ci environ ci 1000 degré ci tàngoor ndax foofu doomu aadama mën na faa dund déedéet waaye boo xoolee planète yi ko gën a sori mooy Pluton mi ngi nekk ci moins 238 degré ci sedd boo xoolee bi ko sori ak bi ko jege yëpp doomu aadama mënu faa dund waaye boo xoolee même Vénus bi nga xam ne moo topp ci Mercure mi ngi ci ay 400 nangam degré nga soog di ñëw ci suuf si nekk entre 45 jëm léeg-léeg sax xëy na dana àgg 50 mais lu néew lay doon nga gis na suuf si donc mooy fi convenable mooy fi yeyoo doomu aadama mën fay dund moo tax li yàlla wax ci alxuraan ne wa laqad makknaakum fil ardi wa ja'alnaa lakum fiihaa ma'aayisha loolu jamono confirmé na ko xam-xam confirmé na ko tey Michael Danton di biologiste bu mag di borom xam-xam bu mag dafa wax ne bi mu jàngatee addina bi ak suuf si ni mu tëddee dafa xam ne nee na suuf si ni mu tëddee liggéey bu rëy la yàlla def ci moom moo tax tey doomu aadama yi mën a dund ci kaw suuf nee na am na liggéey boo xam ne bu amutoon doomu aadama yi duñ mën a dund ci kaw suuf kon bokk yi kon li ngeen di seetlu mooy ci tënk fi ma commencé yéen mooy jant bi dañ ko daan jaamu alxuraan ñëw xamal nañu jant bi mbindeef dong la te yéen sax yéen a ko gën a tedd waaye la ca gën a neex mooy ñi xam jant bi ndeke lan kañ la tàmbali mbindeef la kon am na fu mu tàmbalee waaye ñi xam ne maanaam lii ñuy tuddee sawaram yi nga xam ne mooy énergie bi mu ñuy envoyé ak lumière bi njëriñ li mu am mënuñ koo ñàkk suñu dund waaye ndeke nag diggante hydrogène boobu ak hélium boobu savant yi ci boppam borom xam-xam yi nga xam ne ñooy gëstu ci wàllu astrophysique ak astronomie wax nañ ne fii mu toll jant bi dund na lu mat juróomi milliards ci ay at ci liñ xayma nag nee nañ yeneen juróomi milliards ci at bala caa àgg mooy gaz bii di hydrogène nga xam ne mooy jaxasoog hélium ñuy joxe sawara ak lumière gaz boobu di hydrogène day jeex léegi nag su hydrogène bi jeexee nag mooy hélium rek moo fay nekk léegi duutu am beneen gaz bu muy jëflanteeg pour mën a joxe sawara ak lumière ñun su boobaa nag la ñuy wax l'univers àgg na ci li ñuy tuddee maanaam la mort thermique maanaam univers bi day manque li ñuy tuddee énergie su boobaa nag jant bi ci boppam jëfam day jeex day effondré wu waaye biddiw yi ak yeneen planètes yëpp même chose la ñuy am loolu nag suñu borom bi tabaaraka wa taala wax na ko ca sooratu takwir na isa samsu kuwirat bis buy àddina bi tukki te bokk na ci ay mandarga yooyu yi wane loolu isa samsu kuwirat wa isal nujumun kadarat wa isal jibaalu suyirat wa isal isaaru utirat wa isal wóosu usrat wa isal biyaaru fujirat leen lu ci yàlla tudd rek jamono borom xam-xam yi wax nañ ne jamono dana ca àggi mooy borom bi tabaaraka wa taala nee na bés dana ñëw jant bi lumière bi ak tàngooram wi jeex tàkk su boobaa nag su jeexee nag xam ngeen loolu mandarga la buy firndeel ne bés penc wala adduna bi dana tukki kon gis nañ ne alquranul karim ci jant bi wan nañu ne ndeke adduna bi maanaam adduna bi ci d'une manière générale am na fu mu tàmbalee waaye tim lu am fu mu tàmbalee lu ne am na fu mu yem te kon ñeneen nga xam ne dañ doon jaamu jant bi dañoo jàppoon ne jant bi kon azali la te azali
kenn rek moo ko nekk muy subhaanahu wa taala leneen lu dul yàlla loolu mbindeef la leneen lu dul yàlla yàlla ko bind kon jant bi xamee nañ ci ne mbindeef la waaye njëriñ yim làmboo bëri na lool njëriñ yooyu nag da cee bokk li yàlla wax ne wa in tauddu ni'matallahi la tahsuha buñ doon lim maanaam ngi xéewale yàlla yi maanaam duñ ko mën a takk te loolu lenn rek la ci loo xam ne la ñu wax ci jant bi incha allah du ñàkk ci yeneen jotaay ñi gën cee ñëw gën cee détaillé wa ma zalika ala llahi bi aziz wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillahi alkarim sinan ala istiqali bi furudin wa sunan sakartu li anna qad saxani li watanin bi nafa ma alqani